salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di seet nu ngeen def te di ñaan yàlla sàmm leen defal leen jàmm di leen wax bismillah leen dal leen ak jàmm ci suñu émission suñu yaakaar ak suñu centre yaakaar ju sax niñ koy faral di defee saa su nekk ni ki ay taalibe Insa ni ma koy waxee dañuy xool xew-xewi jamono ñu xool lu ci Insa jàngale woon te bu ko defee ñu séddoo ko ak suñu ay mbokk taalibe waaye séddoo ko ak suñu ay mbokk itamit sénégalais ni ma ko mujjee def jamono yu mujj yi ni ci dundum yonent yàlla Ibrahima li nga xamante ni noonu la ko yonent yàlla Moussa bindee woon itamit kon ci jukki bu mujj bi gisoon nañu ni nga xamante ni yàlla baaxe woon ak yonent yàlla Ibrahima ci bu muy wutal doomam Isaaxa soxna kon léegi dañuy laalaat tuuti benn jukki ci dundub Isaaxa moom itamit bi mu màggatee ba ay bëtam daal di muuru moom ak ay doomam ndaxte amoon na ay doom ñaar ñoo xamante ne ay seex lañu woon nga xam ne dañ doon xëccoo sax njëkkante juddu waaye loolu tamit yamul woon ci seen xëccoo juddu rek waaye ba seen dund sax loolu da ci nekkoon kon ñu xool seen diggante ak seen baay muy ñaari doomu Isa kon ma liir ko ci njalbeen ga saar ay ñaar fukk ak juróom ñaar tàmbale ko ci saar benn mu ni ba Isaaxa màggatee ba bët yi naqari gisatul am bés mu woo taawam Esaaw yi ne ko doom mu ne ko naam Isaaxa ne ko déglul ma wax la màggat naa te xaw ma sama bésu dee kon léegi jëlal say gànnaay say fit ak sa kaala nga dem sa àll ba rëbbali ma toggal ma na ma ko bëggee ni ma ko bëggee indil ma ko ma lekk ndax ma ñaanal la lu ma tibbee ci sama xol balaa may dëddu fekk na Rebeka bi nga xam ne moo nekkoon soxna si Isaaxa ngi déglu sa mu nga woon ca wet ga di déglu ba Isaaxay wax ak doomam Esaayu noonu Esaayu dem sa àll ba rëbbi lu muy togg si waaye Rebeka ne doomam Yankooba dégg naa sa baay wax ak sa mag Esaayu ne ko demal rëbbi indil ma toggal ma lu ma neex ma lekk ba ñaanal la aji sax ji seddee balaa may dëddu kon nag doom defal li ma lay wax demal sa gétt ga jàpp ñaari tef yu duuf ma defaral ko sa baay ba mu neex ni mu ko bëggee nga yóbbul ko ko ngir mu ñaanal la balaa moo dee Yankooba ne yaayam waaw waaye sama mag Esaayu dafa jaxam maanaam yaram bi dafa am karaw dafa bëre karaw te man sama yaram daara tax xëy na sama baay làmbatuma te kon dinaa njublang su ko defee ay moolu lay yóbbee sama bopp waaye du barkeb ñaan waaye yaayam ne ko bu la mooloo yàlla na ma topp doom defal li ma la wax rekk te dem indil ma gàtt yi Yankooba dem jël gàtt yi indil yaayam mu defar ba mu neex ni ko baayam bëggee Rebeka daldi seet sa ndencam lu gën yaa sa yére yi Esaaw yi taaw ba solal Yankooba doomam ju ndaw ba mu noppee daa sàkk ci deri gàtt ya sàngee loxo ya ak ci loxo ya fa ci ratax ak ci doq gi doora boole mburu ma ak ñam wa mu togg jox doomam Yankooba noonu mu ñëw ci baayam ne ko baay mu ne ko naam doom kooku Yankooba ne baayam mën a sa taaw Esaaw yi def naa li nga ma wax jógal toog te lekk ci li ma la rëbbal ndax nga ñaanal ma ci sa xol Isaaxa ne doomam moo doom noo def ba gaaw jàpp ni Yankooba ne ko aji sax ji sa yàlla moo ma ko jagleel Isaaxa ne Yankooba jegesil ma làmb la ba mu wóor ma ne sama dooma Esaaw yi Yankooba nag jege si baayam Isaaxa làmbatu ko ne ko baat bi de bu Yankooba la waaye loxo yi moom loxoy Esaaw la waaye xàmmewu ko ndax li loxo yi jaxam ni magam Esaaw yi ba tax mu ñaanal ko Isaaxa laaj ko ne mbaa wóor na yow Esaaw yi
mu ne ko waaw. Isaaxa ne ko jottali ma fii ma lekk ci sab rëbb doom ba ñaanal la ci sama xol. Yanqooba jottali Isaaxa ndab li mu lekk daldi koy jox mu naan. noonu Isaaxa ne ko kaay fii fóon ma doom. Yanqooba jege si fóon ko xetu yére yi mu sol xeeñ. Isaaxa mu door ko ñaanal ne ko sama xeetu doom kay xetu tool la bu aji sax ji barkeel. yal na la yàlla may layub asamaan ak ngeneeli suuf. pepp mu gàññ biñ malagaan yal na la ay giir nangul ay réew di la sujootal nga yilif say mbokk te say doomi ndey di la sujootal. ku la moolooy alku te ku la ñaanal barkeel. naka la Isaaxa noppee ñaanal Yanqooba ba mu woon baayam Isaaxa gannaaw rekk Esaawu mag ji rëbbi ba ñëw ne jalañ mu togg moom itam ba mu neex indil baayam mu ne ko jógal bàyyi lekk ci sa rëbbub doom ndax nga ñaanal ko ci sa xol. waaye baayam Isaaxa ne ko kooku mu ne ko man la sa taaw Esaawu. Isaaxa ngay lox bay rag-ragi daldi ne ko kan ana ku rëbbi woon nag indil ma ba ma lekk ba noppi ñaanal naa ko balaa ngay ñëw te dina barkeel moos. Esaawu dégg li baayam wax rekk daldi yuuxu yu rëy ndax naqar. noonu mu ne baayam nga la baay ñaanal ma man itamit. Isaaxa ne ko sa rak ñëw na nax ma ba yóbbu sa ñaan. Esaawu ne ko moom kay moo yey tudd Yanqooba ndax suufu na ma ñaari yoon. sama cëru taaw la njëkk nangu tey mu nangooti sama ñaanu baay. mu teg ci ne ndax deseloo ma ab ñaan. waaye Isaaxa ne Esaawu mbaa am na lu ma la ñaanalati doom ndax kat xas naa ko def muy sa kilifa te bokkam yépp laa def ñuy surgaam te pepp ak biñ laa ko womale it ba mu ne gàññ. Esaawu ne baayam baay xanaa genn ñaan rekk nga am nga la baay ñaanal ma man itamit. ca la Esaawu ne yëkkat jooy. baayam Isaaxa ne ko déglul ma wax la di nga dëkk fu sore njegeli suuf mbaa fu la layub asamaan tiim. sa samar ngay dundee sa rak di la yilif. waaye bés a ngi ñëw yaay siggiñu ba yenniku nootaangeem. kon mbokk yi ñu gis lu doy waar ci ñaari seex yi nga xamante ni dañu doon xëccoo juddu. waaye tamit ba ñu juddoo Yanqooba nax na magam Esaawu ñaari yoon. naxoon ko jël ci moom ndonal taawam ndaxte Esaawu dafa demoon ci àll ba rëbbi ji woon sonn xiif mar xiif bay ragal gi. loolu mooy ci bu njëkk ba te jàppul woon dara. mu ñëw fekk rakk ji di togg di baxal ñebbe maanaam ndambe buñ ko mënee waxee noonu tey. mu ñaan ko ci rakk ji ne ko soo ma ko wecceek sa ndonal taaw de nga bàyyi man ma nekk taaw ma jox la nga lekk. waaye boobu jamono Esaawu ni woon mag ja ñàkk taaw lu may jëriñ su fekkente ni dama nar a dee ak xiif. jëlal sama ndonal taaw te jox ma lekk. kon mu joxoon ko mu lekk te jël ndonal taawam. kon jëloon tamit barke taaw bi jëloon wàllu taaw bi. te loolu moo taxit ñaan gi ci moom la dalaat mu doon taaw. kon muy doon loo xamante ni xëy na mën nañ ci jàngat lu bëree bëri. waaye li ma leen bëgg wax rek su fekkee ne am ngeen ci ay laaj mën ngeen ñu bind mën nañ leen tontu. bu ngeen ñu envoyé message dinañ leen tontu. su ngeen ñu jokkoo ak ñun itamit ci suñu numéro WhatsApp yi dinañ leen tontu ci ni mu gën a leeree ci ni ko mbind mi tëralee. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci topp bi ngeen ñuy topp ci déglu yi ngeen ñuy déglu ci en tout cas
li ngeen di seet suñu ay émission kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen sàmm ñu def jàmm ci réew mi jële fi mbas mi ñi nga xamante dañu tëdd yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante ni itamit amuñu ko yàlla aar leen aar ñu ba indi saafara ci jàngoro ji di leen wax jërë ngeen jëf te di leen jox dig daje lu yàggatul ci beneen émission sunu yaakaar jërë ngeen jëf